ngi tudd Fatou Mbaye mais ci série Corps Vidéo maa ngi ci tudd Mimi. Corps Vidéo dañ doon def casting après bi ñuy def casting ñu contacté ma woo ma léegi bi ñu ma woowee loo war a bokk rek après ma dem cité Aline Sow tasante fa ak Mass kii Mor léegi bi ma tasante ak Mor après mu jox ma échangé teg Daaro sama numéro après Daaro ne ma photo yi maa ngi koy envoyé sama papa lu ci am rek naa la contacté noonu loo war a bokk rek après Daaro woo ma parce que casting bi jàll na noonu après ma ànd ak Daaro dem noonu laa bokkee ci tournage. Rôle bi nag metti na ma trop parce que melu ma noonu mais rôle la rek yére bu ma soloon la rek bu ma paree ci tournage dama koy simi tege ko nii ñi ma xam nañu melu ma noonu mais nit boo demee ba opté benn liggéey ni artiste nga tey luñ la joué loo rek da nga koy joué mu nekk naturel ci yow yaakaar naa rôle bi xëy na moo réussir moo tax wax bi bari bu réussir woon kenn du ci wax mais sant yàlla rek. dama koy jouer rek parce que nit loo bëgg rek pour man war nga ci mën a dem ba jeex kon ko aar laa bëgg lu ñu ma jox ci aar bi rek dama koy jouer ba mu jeex. man melu ma nii loolu rôle la woon rek ma doon jouer yére la bu ma soloon bu ma paree tournage dama koy simi tege ko nii man ku ma xam-xam ni baax laa xam mën sama nit honnête sincère problème nit mooy sama problème man melu ma noonu ku ma xam dëgg. xam na ne lii lu ma waroon joué la rek joué ko mais man mel noonu. xam ban épisode moo ma gën a marqué épisode bi nga xamante ne dama sonal sama copine bi rek sonal ko ba dernier jour bi nga xam war naa dem korité ji sama yaay ñu sàcc samay bagage agressé ma. Mimi. bàyyi ma sama yaram bi yëppay metti. yow demoo. nu may demee. aj bi ma génne fii wàcc taxi bi ni may traversé agresseur yi fekk ma kii kaf sama périg bi may xëccante ak moom kii génne ma jam teg ko sama put bi teg sama siini ma teg woon yëpp fan laa jam. yow de ñii rey nañ la dañ la agressé. bàyyi bu ma laal. chaîne yi dañ koo bip. yëpp dem na. chaîne yi or la woon de sa sànni tàccu. aj bàyyi li def yow tamit. ah buñ ko bippee de moom grave moom day wàññi. waaw wuy ma. fii ay métti nag fii dañ maa naqar sama wóom yi ay doon maa duuru. waaw wuy ma. perruque bi dañ ko jël. bàyyi ma waa yow ni du nekk si Dakar a koy yokku Dakar. perruque bi bëccëg la woon de te fay bi matul woon. épisode boobu moo ma gën a marqué. non ma jëkkër. waaw xanaa kontaan rek te di leen wax ni leen lii rôle bu ma joué la rek mais meluma noonu di yeete rek encore une fois ci xale jigéen ñi tey ku nekk ak sa xarit nga xool bu baax bañ a joxe à 100% ndax jamono ci ñu nekk ku nekk sa bopp nga bëgg bu kenn wóolu kenn daal loolu laay conseillé xale jigéen yi ñi bàyyi àndandoo ku nekk sa bopp doy la xarit doy la àndandoo. parce que man loolu laa gis ndax li may yeete nii dafa am jamono ji ñu nekk ñi bëggante bariwul sincérité bareetul non non nit da lay ree sax te du la bëgg.